asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne ñu ngi leen baalu àq si suñu at mu bees mi muy tam xarit bi di leen baalu àq ndaxte cat ak def-def dafa sew fu mu xajoo rek lay dugg man mi leen di jox ay secret chaque jour mën naa leen tooñ jëflante bi may jëflante ay yéen mën naa am ay yéen àq moo tax maa ngi leen di jéggalu di leen di jéggal di ñaan yàlla boole jéggal ñu ñëpp yàlla guddal suñu fan wéral suñu cër yokk suñu gëm-gëm def ñu dëgg-dëgg ay julit def ñu dëgg-dëgg ay jaamu yàlla yàlla faat ñu si anam bu rafet may ñu gudd fan ak wér barkeel suñu lépp incha allah rabbi ginnaaw loolu tey dama leen di benn mbir mu am solo loolu si bés bii nii bésu tam xarit même bu nekkul bés bi sax mu ngeen continuer sax di ko def ndaxte ñaan moom ñaan la rek te lu gën la waaye nag balaa may dugg si loolu dafa am lu ma leen di njëkk a jox rek muy lu baax ñuy feebar ñi ñu nekk si jafe-jafe lii moom nit ku koy jàng moom jàpp ne alhamdulilah rabbil alamin si lépp moom dana faju waaw muy bismillahi rahmaani rahim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim nga di ko def ñetti yoon chaque jour boo xëyee nga di ko def ñetti yoon ñaan sa bëgg-bëgg bëriwut ñetti yoon rek la subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim def ko ñetti yoon ñaan sa soxla li nga bëgg yëpp bis bi itam tàmm nañ si lu ñuy wax suratul ixlaas mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga di ko def lu tolloog 1000 fois mooy junne nga di ko wirde junne si bés bii mun nga ko def si guddi gi mun nga ko def si bëccëg gi bésu tam xarit bu loolu weesoo itam boo ko continuer di ko def lii ixlaas nga koy continuer di ko def qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 1000 fois di ko def junne yoon bët bu set nga jàpp ne yow texe nga jàpp ne texe ndaxte yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñetti qul huwallahu ahad rek kaamil la waxuma laa da nga siy def 1000 kon nag di leen fas yéene di jël seen temps yi di consacrer si loolu même bu dul tam xarit bi mu ngeen continuer di ko def asbi allah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nazir tàmm na si itam am na beneen ñaan boo xam ne si ni joxoon naa ko fi daaw waaye dafa xaw a gudd ñu bëri nit sax nee na mu ñu ko def waaye bu leen neexee mu ngeen yem fii ngeen def asbi allah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nazir mu ngeen ko def si guddi gi wala sax sa suba sa yéen xool leen si ne ngeen def ko wala itam ba tey ñaan gu baax boo xam ne dañ koy def si tam xarit bi mu ne continuer itam di ko def si yeneen bés yi ndaxte ñaan la rek ñaan lañu wax waaw muy asbi allah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nazir dégg nga ba pare itam bu la neexee nga julli ñaari rakk bu nekk nga jàng faatee benn yoon jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn mu nekk ñaari rakka nga sëlmal pare teesu kurus def faatiya ba pare nga teg si ixlaas mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko junni yoon lii àddina li si biram la kon fexe la ngeen def ko tey itam ngeen ñaan bés bi bésu ñaan la téye leen seen kurus ngeen ñaan leen lépp lu ngeen bëgg àddina bi jaxasoo na vraiment mbir yi métti na diggante naqadina ut bi jafe na kaaraange bi jafe na accident yi bari na lépp nag yomb na yàlla suñu borom dara tawu ko kon nag nañ jël yëpp jëbal ko nañ ko ñaan mu may ñu ndax moom mooy kuy maye azza wa jalla moom moo fi nekk ba fa dara nekkut te bu lépp jógee moo fi des kon kooku nañ ko dénk suñu bopp nañ ko doyloo yàlla doyloo lu mu ci jox lépp luñ ko ñaan rek nañ jàpp ne dañu ko may asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.